kilifa yi boroom xel yi nga ñëpp xam li nga xam ne moom moo jot nii moom moo nekk di am parce que tey nit ñi déposé nañu recours conseil constitutionnel démb la amoon ak tey pour recevoir recours yi bu démb ak tey weesoo à partir de suba ci lay commencé tontu bu ko neexee mu wàcc ba le 20 mais bu ko neexee suba wala gannaaw suba mu tontu ci laaj yi ñu ko laaj te laaj yi ñu ko laaj nag dafa nekk laaj yoo xamante ne xel da ko mën a nangu parce que kii nga xam ne sax moom moo nekk CDC argument bi tax mun a duñu jox suñu attestation tegu ko ci suñu xaalis matul de tegu ko ci lenn de xam nga ci lu mu ko teg daf ko teg ci ne duñu ko jox parce que ñun nekkuñu ci fichier bi déjà loolu yoonam nekku ci de un yoonam nekku ci waaye de deux bu ci dugalee tamit làmmiñam te yoonam nekku ci li ñu war a xam mooy argument boobu mu wax ne